asalaamaaleykum mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci xibaaru météo tey ci àllarba bi di xool lan lañ saytu fu ci alxames bi li ñu gën a xool mooy asamaan su leer comme fan yi yëpp seddaay bu xaw a yem boo xam ne am nañ ko ci bët saalum réew mi ak soowu réew mi digg réew mi nag tàngaay wi fës na bu baax a baax surtout bëccëg bi dina tàng lool. bu ñu ci jógee nag ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant ab asamaan su leer la ñu am dañu am ay taw yoo xam ne nañ ko am ci golfe de Guinée bi côté Nigéria Côte d'Ivoire ba côté Sierra Leone foofu ay taw la parce que foofu commencé nañ seen nawet waaye côté Saloum bi côté Sahel bi ni mooy Ndakaaru Mauritanie côté Mali foofu yëpp asamaan su leer la ñu am parce que bëriwul ay niir bu ñu ko xoolee nag fajar gi nu muy demee tey ci guddi gi jëm ci ëllëg fajar gi fa muy gën a sedde mooy Mbuur mu am fukki degré juróom-ñaar donc gën naa sedd ko démb Dakar am ñaar fukki degré juróom-ñeent fële ca Ndar ñaar fukki degré ñaar fële ca Ziguinchor digg réew mi nag na xaw naa tàng tuuti parce que ñaar fukki degré juróom lañu am ci diggante Diourbel Kaffrine ba Kaolack ak naka noonu Kolda bu ñu demee ba ci kaw mu xaw a tàng tuuti ci guddi gi ñaar fukki degré juróom-ñett fële ci Linguère foofu sax mooy gën a tàng boo leen xoolee Linguère Tambacounda ak Bakel foofu mooy gën a tàng tas na am ñaar fukki degré juróom-ñett ca kaw ñu am Matam ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré ñett tamit ca Kédougou foofu tamit dina tàng lool bu ñu xoolee tàngaay bi nag suba ci alxames bi ci yëm ca bëccëg bi la ñuy sent mooy Ndakaaru mooy gën a yem parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñeent foofu dina xaw yem lool fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko Mbuur fanweer fi ci des yëpp nag tàngaay bu fees dañuy am daanaka dina tàng bu baax a baax parce que boo xoolee Ndar na am ñeent fukki degré ñeent naka mono Louga bu ñu demee ba ci kaw Podor am ñeent fukki degré juróom benn fële ci Linguère tàng na lool boo la xoolee fan yi tàng na lool parce que ba ñu tàmbalee nawet maanaam at mi ba tey amuñu température yu jégee dayo nii parce que Kaffrine dem am na fan ñeent fukki degré juróom-ñaar amaan na ko tey ji noonu li ñuy séntu ci alxames bi ñeent fukki degré juróom-ñaar tam ñu am ko Matam tàngaay bi da tey des na Bakel ak Tambacounda mu am ñeent fukki degré juróom benn ñeent fukki degré juróom ñu am ko Kédougou Kolda am ñeent fukki degré juróom donc loolu lañ ni noonu di leen ko jox di leen wax fàttali bu baax tàngaay bi fees na bu baax a baax sama mbokk njóobeen kat nañu naan bu baax ndox parce que na tàng bu baax du ñu tëj xibaar météo yi nag sant pour autant ñu fàttaliwaat pour daan doole coronavirus bi nga xam mi ngi lëmbee àdduna ñu nekk ci dëkk bi dañ koy bàyyi xel bu baax di raas di sellal suñuy loxo loolu nañ koy def di néewal déplacement yi loolu lañ amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam